أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما عونك يا معين بك نستعين وني ويل بدأي وقيل الباء بكاء العصاة يوم القيامة وقيل الباء براءة المؤمنين من الخلود في النار وقيل الباء براءة الله تعالى ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم من المشركين وقيل الباء بابه المفتاح للطالبين كما قال عليه الصلاة والسلام إن الله تعالى يقول بابي مفتاح لمن دعاني وبالجملة إن من المعلوم أن سر البسملة كله في الباء وزاد بعضهم أن سر الباء في النطقة التي تحتها عند العارفين وسر هذه الحروف ظاهر عند من كشف الله تعالى عنه الغطاء ولا ينبغي أن يزاد على ما ذكرناه sëriñ bi xaadarahu maxtarloo nee na am nañu ne baagi moo di jooy ñi daan mooy yàlla yowmal qiyaam am nañu ne baagi moo di setu jullit ñi ci béel sawara am nañu ne baagi moo di setub yàlla tabaaraka wa taala ak yenenteem sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam mubarak ci ñuy bokkaale am nañu ne baagi moo di buntam bi muy tijjil képp kuy sàkku ni yenente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam mubarak waxe ne sunu borom nee na sama buntu tijjil naa ko képp ku may woo waaye ci ak bëbëstal mbootum bismillahi rahmaani rahim mi ngi ci baagi am nañu dolli wax ne mbootum baagi mi ngi ci tomb bi nekk ci suuf mbootum xaraf yi nag képp ku sunu borom mu ñël mu ray gi dana leer ci moom yellul dee si dolli dara ci li ma tudd wallahu alam wa maana sanaa'i fi qawlihim wassiinu sanaa'uhu uluwun wa rif'atuhu illa anna uluwa allahi taala munazzahun la uluwa jihatin wala istiqrar fa innama almuraadu bi uluwihi taala munazzahun an aljihati walmakan li annahu taala qabla an yaxluqa almakana waljihati wal'aana ala ma kaana alayhi wa innama qayyadna alsanaa bilmaddi linaxtadira min alsanaa bilqasri alladi huwa nuuru albarqi almacluum wa qiila siinu samcu duaa wa qiila siinu sirruhu almaktuum kama fi qawlihi taala wala yuxiituuna bi cheyin min cilmihi illa bima shaa wa qiil assiin samcu alaswaati wa gayriha wa qiila siinu sitruhu an almusaati kama fi lxadis inna allaha taala yaqulu sitri masbuulun ala man aasaani wa qiila siin sariicu lxisaab sëriñ bi qaadarahu llahu maxtaarloo nee nañu siin gi moo di ak kaweem akuk yëkkatikoom waaye kawek sunu boroom du kawek bërëb wala ak wet ndax moom njëkk bërëb di am ak wet am na te ni mu nekk woon la nekk ba léegi sanaa u nag moo di ak yëkkatiku sanaa moo di leeruk melax am na ñu ne siin gi moo di dégg ak ñaan am na ñu ne siin gi moo di mbóotam ma muy nëbb ni mu waxe ne kenn mënut a xam lu ma ko xamalul ci coobareem am na ñu ne siin gi moo di dégg kàddu yi ak lu dul ñoom am na ñu ne siin gi moo di ak suturaalam ñi mooy
li mu ñëwee ci xadis bi wax ne sunu boroom day wax ne sama sutura sëmbërtal naa ko ci ki may mooy. am nañu ne siin gi moo di gaaw xisaab wallahu alam. wa asnaanu siini salaasa tushiru ila qawlihi sallallahu taala alayhi wa sallam alxilaafatu baadi 30 sana tumma takunu mulkan aduudan wa in dummat ilbaau ila asnaani siini tasiru 4 fa tushiru ila alxulafaai al-4 saadatina abi bikrin wa umar wa usman wa ali radiyallahu taala anhum ajmain fa yajibu ta'zimuhum wa tawqiruhum wa mahabbatuhum wa annahum afdalu xalqillahi taala ba'da nabiyyin. wal jarratu min as-siin ila al-miim isharatun ila as-siraati al-mustaqim ay ila kawni diini al-islaami mustaqiman laa iwaja fiihi wa innama al-i'wijaaju fi gayrihi min al-milal. mu ne bañu siin gi ñett la, day junj li yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka wax ne ak wuutuma sama ginnaaw fanweeri at lay doon ak nguur gu tar topp ca. baagi bu àndee siin gi day doon ñeent di junju ñeenti xalifa yi Abu Bakr Omar Usman Ali radiyallahu taala anhum. kon wareef na leen a màggal di leen wekk di leen sopp te ñoo gën ci mbindeef yi ginnaaw yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. xëcc gi jóge ci siin gi ba ci miim gi day junju njubug lislaam di xamle ak ñàkk amam lenn lu dëng. jeneen diina mooy dëng waaye du moom wallahu alam. wal miim isharatun ila mulkillah aw ila majdi aw ila mannihi lil muminin aw ila magfiratihi lil mufarritin. wa ruwiya anna al miima isharatun ila himmati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa qila isharatun ila ihaatati الإسلام إلى إحاطة الإسلام جميع المكلفين. والضوء الذي في وسط الميم إشارة إلى أن الإسلام نور والكفر ظلمة. miim gi day junju nguurug yàlla wala ak teddam wala xéewal gi muy xéewale julli ñi wala njëggal gi muy jéggal ñi sàggan. am nañu ne miim gi day junju itte yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak. am na ñu ne day junju war ak peeg gi lislaam peeg mépp mag. leer gi ci digg bi day junj ne lislaam ak leer la, kéefër ak lëndëm la wallahu alam. wa idaafatu ismin ila aljalaalati alkarima yaxtamilu an takuna min idaafati alaami ila alaam wa dalika annahu aamun fi jamici alasmaai waljalaalatu aamatun aydan biictibaari shumuliha lima yajibu wa ma yastaxiil wa ma yajuz li annahu ala zaati alazimati alwaajibati alwujudi walmacbudi bilxaqi almunazaha an alnaqais. boole gi ñu boole ismu ak allah day jamtal ne dañoo boole lu matale ak lu matale te moo di ismu daa matale ci tur yépp, allah itam daa matale ci boole gi mu boole lu war ak lu jomb ak lu dagal, ndax moo di jëmm ju màgg ci ak amam war ñu koy jaamu ci ak dëgg te mu sori lépp lu dul ak mat wallahu alam. wa yaxtamilu al idaafatu an takuna min idaafati alxaasi ila alxaas wa bayaanuhu
الاسم المقصود هنا إنما هو اسم الله تعالى خاصة لا بقية الأسماء، فلهذا كان اسما خاصا. وأن لفظ الجلالة أيضا خاص بالله تعالى بحيث لا يسمى به غيره، فصح أن يكون من إضافة الخاص إلى الخاص. boole ñaari baat yi day jamtal mu doon boole lu jagoo ak leneen lu jagoo. loolu moo di ismu turu allah rek lañu ci jublu, waaye du yeneen tur yi. allah itam ci yàlla rek la jagoo, keneen tudd ko. loolu di boole lu jagoo ak leneen lu jagoo. wallahu alam. wa yaxtamilu an yakuna min idaafati alxaasi ila alaam, fa yujcalu alawwalu alladi huwa ismun xaasan bismihi taala li annahu almaqsuud, والثاني وهي الجلالة عامة باعتبار شمولها السابق. ba tey day jamtal mu nekk boole lu jagoo ak lu matale, nga xam ne ismu turu allah képp lañu ci jublu, allah itam nekk lu matale ci ni mu ñëwee ci ginnaaw. wallahu alam. wa yaxtamilu an takuna min idaafati al-aammi ila al-xaas ka xaatami fidda wa huwa axsanu al-ixtimaalaat wa azharu fi l-maana kama fi l-fath. dana jamtal mu nekk boole lu matale ak lu jagoo, mel ni boo nee jaarub xaalis. lii nag moo gën a rafet ci jamtal yépp te moo gën a leer ci maana ni mu ñëwee ci al-fath. wallahu alam. wa innama tuwilat al-baa'u iwadan an al-alif al-maxduuf, wa innama xudifat al-alif li kasrati al-isticmaal. wa qiila innama tuwilat al-baa'u fi al-basmala li yakuna iftitaaxu kitaabillahi taala bi xarfin muazzam. wa qiila inna al-alif ishaaratun ila waxdaaniyati llahi taala wa kawnuhu mustatilan, ishaaratun ila istimraari wujudihi azalan wa abadan. wa lihaada inna ra'sa al-alifi yadullu ala qidamihi taala fa ka'annahu yunaadi bi lisaani xaalihi wa yaquul allah qadiimun laa awwala lahu. wa aaxiruhu yadullu ala baqaa'i llahi taala fa ka'annahu yunaadi bi lisaani xaalihi wa yaquul allahu baaqin laa aaxira lahu. wa wasatuhu yadullu ala dawaami wujuudi llahi taala fa ka'annahu yunaadi bi lisaani xaalihi wa yaquul allahu mawjuudun daa'im. sëriñ bi qaadahu llahu maxtaar loo nee na baagi dañu koo guddal ngir wecci gi mu wecci alif gi ñu dog. alif gi itam bëri li ñu koy jëfandikoo moo tax ñu dog ko. am na ko ne li tax ñu guddal baagi moo di dañoo bëgg téere bi yàlla bi tàmbalee ci xaraf wu ñu màggal. am na ko wax ne alif gi day junj wetug yàlla tabaaraka wa taala, ni mu mel itam day junj ñàkk amu sunu borom fu mu tàmbalee ak fu mu yem ak fu mu yem akuk amam. lii moo tax am ko wax ne boppub alif gi day tegtale jiitug sunu borom, mel ni kuy woote ci làmmeñëw mbiram naan yàlla ku jiitu la, amul fu mu tàmbalee. mujj gi di tegtale desug sunu borom, mel ni kuy woote ci làmmeñëw mbiram naan yàlla ku des la, amul fu mu yem. digg bi di tegtale saxu ak amam, mel ni kuy woote ci làmmeñëw mbiram naan yàlla ku am la te sax. wa kawnuhu laa jawfa la ishaaratun ila annahu samad laa yutam ay laa yakul. wa huwa ahadu al-aqwaali fi tafsirihim lis-samad bi annahu laa yakulu wala yashrab. wa kawnu al-xurufi tatlubu al-ittisaala bihi wa huwa laa yatlubu al-ittisaala biha ishaaratun ila annahu taala ganiyun an kulli ma siwaahu wa kulli ma siwaahu muftaqirun ilayhi. fa daxala fi haadayni al-macnayn
اللذين هما استغناؤه عن كل ما سواه وافتقار كل ما سواه إليه جميع الواجبات والمستحيلات والجائزات كما هو معلوم مبين في كتب العقائد وقد وضحه شيخنا السيد العارف بالله تعالى سيدي محمد بن يوسف رضي الله تعالى عنه ونفعنا به فإذا علمت هذا ظهر لك أن حرف الألف هو أعظم الحروف الهجائية ولهذا تجد جميع الحروف الهجائية هي حرف الألف بعينه وإنما خالفته في التجويد ñàkk gi mu ñàkk am biir day junj ne sunu borom samad la te moo di dolli loolu am piri la ci piri samad ci ku ko firee du lekk du naan yeneen xaraf yi sàkku gi ñuy sàkku ak jokk ci moom te moom du sàkku ak jokk ci ñoom day junj ne sunu borom ku doylu la ci kudul moom te kudul moom aajo woon a jëm ci moom ñaar yi nag te ñoo ji doylug sunu borom ci lépp ak ñëpp ak aajoog lépp ak ñëpp jëm ci moom dana dugg ci ñoom mboolem yi war ak yi jomb ak yi dagan ni nu ko xamee te mu leer ci téeri pas-pas yi sama sëriñ boo xam yàlla ba Muhammad ibnu Yuusuf leeral na ko yàlla na ko yàlla gërëm te jariñu ci moom boo xamee li dana leer ci yow ne xarafu alif moo gën a màgg ci xarafi hijji yi moo tax yeneen xaraf yépp ñooy jëmmi alif dañoo wuuteeg moom ci am jiir wallahu alam kon ñoomale ko foofu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin yaa na sunu borom may ak dégg ak topp bi jaay Cheikhul Xadim allahu akbar allahu akbar ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salah hayya ala salah hayya ala al-falah hayya ala al-falah allahu akbar allahu akbar laa
الله